salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki commune Xelcom Xéwal seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou mooy li leen nuyu baax di leen siyaar mbokk yi di leen jéggalu baax xam naa fan yi defoon ay émission yoo xam ne nii day jëm ci wàllum secret la ko waral rek mooy liggéey Xelcom bi nga xam ne nii doon nañ ko waajal gannaaw bi itam ñu nekkoon ci incha allah rabi kon jógee nañ si ci jàmm ak salaam bu soobee borom bi subhanahu wa taala doon nañ ko waajalaat comme ni ndaa ko defee rek indi leen ay secret yu am solo waaye itam waxtaan yéen lu jëm ci wàllu wér gu yaram ak la caaju incha allah rabbi ak yeneen tegtal ak itam lu jëm ci wàllum li sixaar rek la caaju firigent yooyu yëpp incha allah mbokk yi xam naa léeg-léeg yenn secret ñi koy laaj maanaam buñ jaaree ci commentaire rek mooy gën a am ak jàppan incha allah ndax léeg-léeg ma ngeen ñëw woo mu fekk ñu foo xam ne nii rek duñ mën a jëflante ak yéen loolu tam da ciy am waaye ñu ngi leen di jéggalu baax te di leen jéggal di wax ne yàlla ñu yàlla doole jéggal yàlla ñu yàlla doole taxaw zaahiran baatinan sant ak gërëm boo dem koo xam ne ni tam demoon nga Xelcom wala nga jëloon sa addiya yóbbu ko Xelcom wala nga amoon yéene dem Xelcom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah commune Xelcom Xéwal mu ngi leen di jaajëfal baax si seen taxawaay